salaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye 31 décembre def na discours bopp def cee wax ci base militaire yi nga xam ne ñooy ay étranger te ne ci réew mi daan leen ubbil bunt bi ngir ñu jaar ci génn wax na it ci képp koo xam ne ab fonctionnaire nga mën a def déclaration de patrimoine ñu xam li nga am ni mu toll li ngay fayee ko ak li nga am fan la mu mën a am leeraange ak transparence wax na it ci appel à candidature yi maanaam poste bopp réew mi war a joxe képp ku ko yelloo lañu koy jox wax na it ci wax yu ñaaw yi ñuy waxante ci réseaux sociaux yi wax ci wàllu guerre yi daal yees mën a jàpp la ak parti politique yi nga xam ne dañ ne xus ci dëkk bi foofa ci suñu diggante ak Mauritanie gaz ba ñu seq muy GTA Grand Tortue Ahmeyim mbir ma tàmbali na alhamdulilahi rabbil alamin kon ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade nee na gaayam yi comprendre na li tax ñu mere ko te dafa bëgg a relancer waat parti démocratique sénégalais Barthélémy Dias ba mu demee ca kanamu yoon dañ koo débouté fi mu nekk nii cour suprême la ak ji moom ak avocat ya Cheikh Omar Diagne remplacé nañ ko keneen nekkatul fa mu nekkoon ca poste bu mu yilifoon waaw loolu politique ku jégaa ngi gën a dëgër loo foog ne amuñ fi ñu ngi gën a taxaw ñoom fi mu nekk nii pare pour affronter lépp kawteef moo am kon ci bisub 31 décembre dafa am benn xale bu jigéen bu tudd Jaari am fukki at ak ñaar benn waay bu ñu refoulé Europe am fanweeri at ak lu topp moo ko tëjoon ci ab néeg doon ko bëgg a wiyoole ci enquête bi li mu wax xale ba lànk mu xeex xale ba rey ko def ko ca beñuwaaram bisu 31 décembre la xale ba tàggoo woon seen kër ne day dem leewi ab néewam daal ka doon bale xëy fajar ga gis lii de ñaaw na douane def nañ exploit bu kenn musta gis waaw fànn woo xalaat ASP yi aaye nañ leen tali bi laaj permis yooyu moom nekk nii fini julli tubaab waaw kay bonne heureuse année bonne santé bonne ananas ñu yendoog jàmm sama gaay yi.